Jom na je poids lourd no andan way ngare ga juwa Lamb Passy 72 heures Passy le 29 150 000 bis fanweeri junni nee na amul paas ñëw dugg la toog le 29 décembre kaga fela de le 21 ak le 22 Passy une tonne de ciment ak ñaari nag pour ñaari fan. Lamb Leyane Coly du 21